شكوت أموري وزن بالعسيم لرب القدير الغفور الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw ba ñu siyaare ci weer bu tedd ci barab bu tedd di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi dikkaat ak yéen ci beneen thème ànd ceeg suñu bâche ak Mbaw muy la murid doit s'engager en politique muy tax murid bi ci ñor gi nit jëmm ji nga xam ne bi naan murid mooy ko am na mel ci borom subhanahu wa taala boo xam ne wàcc na gannaaw jëm ci borom subhanahu wa taala ngir bind gi ko bind ak doyade gi doyade moom tey jàmm bu matali bu manqué jamono bu lëndëm doy waar waaye yàlla may ko rokk yitte ak bëgg boobu jëm ci moom wàcc at na gannaaw lépp lu méngam moom jëm ci borom ndax ko war naa dugg ci politique xëy na dinañ ci leeral suñu bâche na ko leeral mooy lan mooy politique jamono ji toll ak naka lañ koy gisee fii ndax noonu wala du noonu ñu wàcc ànd ak suñu bâche Mbaw di ingénieur agronome chef de service développement rural de Kébémer expert consultant FAO waaw di taal rek Cheikh Ahmadou Bakki Maal Hayat ñu war ko di ko laaj suñu bâche naka gisee loolu ñu ko ci daal di wax bismillahi rahmaani rahim di ñaan suñu borom it yàlla bu mu deñ mukk ci di dotti leeram ci Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne mën nañ wax ne tey bu ñu demee ba lii lépp di tawféex ñu jot ci yitteem ak coonam moo tax kon lii lépp rek dañuy wax ne day delluwaat ci moom moo tax fu ñu toll rek moom ñuy bége la ndax lislaam mooy bu njëkk di ko bége di ñaanal ki nga xam ne moo ko fi toogal di sëñ Muntaxa moom it suñ borom kàttanal ko ba yen bi woyof lool ci moom te dañu am njort ne moom ca kanam rek lay mën a def ndax sëñ Tuubaa dafa am tànk ginnaaw kon dañu koy ñaanal rek yàlla may ko kàttan ba li mu naal lépp mu mën koo matale fekke ko ànd ceeg taalibe yi di ñaanal it ki nga xam ne wax dëgg yàlla lii ñu wax ci ginnaaw lépp bu ñu ko yëgee yàlla ci moom la ko jaare waaw ndax doonoon nañ ay ndaw juddoo ci kër gu murit ne ci di nab na bi waaye yitte gi ñu am nga xam ne dafa jeexital ci lépp lu ñu def ci suñu diine ci suñu liggéey ci suñu lépp nga xam ne lu ñu def rek maanaam suñu borom dañ ko cay teewal dañ ko cay jox cër nga xam ne ki ko wuñu ci ñun ki ko taal ci ñun muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat waaw nga xam ne moom du lu ñuy waxati naan maanaam lu ñuy leeralati waaw ndax dañuy wax naan midi moom boo bëggee wax naan nit ñi jant bi fee la nekk ak fële loolu da ngay sonal sa bopp waaw loolu moom lu ñuy leeralati moom kay li ñuy ñaan mooy yàlla nañu yàlla saxal ci keppaar gi suñu borom yàggal ko fi kàttanal ko ba li mu sémb lépp mu eggale ko yàgg fi lool nag waaw ndax dafa am loo xam ne soo ko suñu borom defalee nga teel ko tàmbali ñëpp gis ko mu nekk lu am solo dañ lay ñaanal nga yàgg fi waaw def fi ay ati at nga xam ne loolu dina mën a fulu ba mën a daj àdduna bi waaw loolu ñu koy ñaan suñu borom mi nga xam ne ci barke weer yu tedd bi ci fan yi nga xam ne mooy fan yu mujj yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne tawfeex yi suñu borom dëxëñ ci weer bi yëpp wala bokk ci at mi yëpp ci fan yu mujj yi la ko dugal kon ñu ngi koy ñaan ci barke fan yu gudd yi yàlla na suñu borom yàggal ko fi kàttanal ko te mbokku taalib bi yépp gën a sax ci keppaar gi yàgg ànd ak moom ba fu mu gëstoo rek moo ko yàgg a waxee fu mu gëstoo rek gis ni dem ba mu ñëpp mu rab loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom tey nag groupe Maoul Hayaat ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax waaw ndax wax dëgg yàlla ak ku xam fañ tàmbale ak fi ñu yegsi ak li ñu réalisé da ngay yaakaar ne sax daara ji ay ati at dafa ay 20 ans 30 ans la alors que bërki démb la waaye Pastef géeg yitte gi ak ñi nga xam ne ñoom it noonu lañu booloo nga xam ne toujours suñu borom it saa yu julli ci àndee booloo rek dafay am lu ñu cay tàbbal te loolu barke bi ñëpp gis nañ ko ñu ngi ñaan yàlla yàggal leen fi ñoom it gën a yokk seen kàttan ba seen média bi dem ba raw ci média yi ci kaw suuf tey nag ñu wax ne nañu waxtaan ci ndax ab murit war naa engagé wu ci politique
loolu nag suñ ko buggee faram-fàccee dañuy wax lan mooy politique ba pare waaw ndax loolu defe naa médecin ñoo koy wax naan mbir moom soo ko xamee mooy lan rek définition looy dugg rek na nga xam définition su ko defee la ca des lépp dinañ mën a xam ndax luy mën a nekk la wala lu mën a nekk politique nag buñ ko waxee ci ñi nga xam ne ñoom daanaka ñoo sos tur wi ndax man damay wax toujours ne politique moom lu fi yàgg la waaye nag dafa am ñoo xam ne ñi nga xam ne tey ku ci yëngu rek ci définition boobu ngay dellu ñi nga xam ne noonu la ko tubaab bi définir ñu koy wax politique carré maanaam mooy gestion de la cité ndax politique mooy dafa am benn moo bu ñu wax police di cité carré muy gestion de la cité bu ñu waxee cité mooy foo xam ne ay nit ñoo fa dëkk ndax cité mooy pénc mi mooy dëkk bi mooy réew mi mooy quartier bi kon muy loo xam ne ay nit ñoo fa dëkk nit ñi nag fu ñu dëkk pour nga gérer leen dafa am loo xam ne faaw nga xam ko ci ñoom mooy nit ñi dañoo am ay besoin moom ay bëgg-bëgg ndax nit fu mu ne bëgg na lekk bëgg na naan bëgg na bu feebaree faju bëgg na jàng bëgg na am xam-xam bëgg na nekk ci environnement boo xam ne environnement bu sell lay doon bëgg na léeg-léeg aussi muy bëgg yooyu yëpp doomu aadama da koy bëgg te loolu ci cité nga koy amee kon bu ñu waxee ne politique mooy pexe yi nga xam ne moom la ñuy gérer maanaam moom la ñuy fexe ba téye cité bi ba loolu yëpp nit ki mën koo am kon loolu day nekk loo xam ne mu nekk lu am solo loolu mooy définition bu njëkk donc l'art de gérer la cité maanaam nan la ñuy def ba cité bi ñu yore ñu gérer ko ba besoin yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ku ne di ko am te du am benn jafe loolu donc mooy ci tënk bu njëkk bi waaye loolu ñu ko tënkee nag du ñëpp noonu lañ ko déggee ndax wala sax mën nañ ko dégg noonu waaye nañ koy defee dafay wuute ci groupe yu nekk ak ku nekk nañ ko gisee xam nga tey soo gisee ku mel ni Mahatma Gandhi nga xam ne moom da doon prôné li ñuy wax la non violence waaw ndax moom dafa jàpp ne nit ki lu ne mën nga koo am mais mën nga ko bañ a jaarale ci violence nga xam ne kooku moom nga xool dafa jëloon maanaam jëmmam jël léppam mën naa wax ne tayle ko ba tey Inde mi nga xam ne britannique yi ñoo leen colonisé woon ci non violence boobu ci la dem ba ñu am si seen indépendance am na ñoo xam ne lu ñu wax lu mel ni les juifs xam ne les sages de Sion boo demee ci protocole nga xam ne benn téere la boo xam ne dañ ko bind nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ay yëwut la ñoo toog ñoo ko nos ñoom dañuy wax ne politique ak moral àndul waaw maanaam su fekkee da nga bëgg a jiite ay nit maanaam nga nekk ci cité nga bëgg leen a dagale loolu boo ci bëggee dugal ay moral doo ci génn waaw maanaam il faut nga def ay pexe ay ruus ay wor ay lu ne juuj njaaj mën a moo tax nga mën a gérer cité boobu soo xool nag définition boobu boo xoolee moo law ci jamono nga xam ne tey ñëpp gis ni ci wàllu politique ni nga xam ne sax noonu la ko nit ñi jël ndax fi ne sax booy wax kii sax boo waxee loo xam ne ni du kii sax dañ naan kii day politique léeg-léeg sax nga gis même bu dee lu faux la sax maa ngi xool mag ñi buñ daan defar ay ceen dañ naan kii de ceenam bii politique la waaw nga xam ne kon dem na ba mu boobu am na lu ñu ko gisee parce que dafa am lu ñu ko définir noonu jëlee ay ñoom Machiavel ñooñu nga xam ne dañ ci bind wax ne maanaam nit ñi boo leen bëggee diriger dafa am noo xam ne noonu ngay def maanaam yow li nga lépp loo mën a def ba diriger leen ba noot leen su ko defee loolu mën nga ko def nga xam ne ci ay théorie la yoo xam ne théorie yu yaatu la kon bu ñëwee ci comme ni ma ko waxee sax nga xam ne kon cité bi maanaam ko war a gérer waaye ci biir gestion boobu ak bëgg-bëggu nit ñi dafa amaat tamit yeneen cité yu am ndax xam nga tey boo jëlee Sénégal nga ne par exemple Sénégal benn cité la ay nit a fi dëkk am ay bëgg-bëgg waaye aussi dafa amaat ay jëflante ñu war a jëflante ak yeneen dëkk mel ni tey ñu ne Sénégal Gambie Sénégal France Sénégal Mauritanie ak yu mel nga xam ne loolu aussi day duggaat ci bànqaas politique boobu nga xam ne ci
maanaam li nga xamee ne moom nga war a am ay relation ndax dëkk yi dañuy am ay jeexital ci dëkk bu nekk ndax tey boo xoolee Sénégal bëri na lu muy lekk loo xam ne ci yeneen dëkk yi lay jóge tey bëri na lu ñuy jëfandikoo loo xam ne ci yeneen dëkk yi lay jóge kon nga xam ne loolu yëpp aussi booy xool ci wàllu politique ci li nga xam ne noonu lañ war a tërale ci lañ koy gérer suñu jëlee nag politique boobu nga gis ni nga xam ne noonu lañ ko définir sax nga xam ne moom mooy gérer cité bi bu ñu demee ak société yi nit ñuy doxee dafa am ndax bu njëkk nit ñi ay royaume moo amoon da nga daan am doole ñëw jël ay nit noot leen ne ñii ci say waaw la ñuy wëy nga teg sa benn gouvernement am doole lu la neex nga def loolu moo fi amoon bu njëkk mu mel nii comme ni ko waxee rek nit bu njëkk nga xam ne bi société yi commencé di dajaloo di taxaw nit ñi di nekk en société nit ñi bu njëkk force lañ daan utiliser da nga daan gis boobu ay royaume ñoo fi nekk nga xam ne nit da daan am doole su ko defee ñëw noot ñeneen dajale leen ñu ne kii mooy buur bi su ko defee muy gérer cité comme ñi nga xam ne noonu lañ ko doon gérer ci royaume yi nga xam ne ñoo fi jàll waaye ñuy dem adduna di dox nit ñi di gën a yeewu di gën a moderne ñu dem ba mu yàgg ñu indi ay loi ñu indi ay loi su ko defee tëral ay xeeti loi yoo xam ne dañuy wax ne nit ñëpp ci la ñuy tënku waaw su ko defee bu ñu bëggee doxal cité bi dañuy wax ne léegi il faut ñu teg ay loi yoo xam ne ci la nit ñi di tënku ngir yi nga xam ne mooy li ma wax sànq ci li nit ñi bëgg yëpp ñu tënk ko ci loi yi moo waral ngeen gis ñu naan ay constitution voilà su ko defee dëkk bu nekk am nga constitution bi ci la ñuy définir réew mi li nga xam ne ci lañ war a tënku ak ci atte yeeg yu mel noonu kon gis nga ne bu njëkk doole la woon ñu dem ba mu yàgg nit ñi yeewu nit ñi léegi kenn mënatu leen noot ci yenn kii ñu indi ay loi teg ko waaye boo xoolee loi yooyu ñi koy incarner toujours gis nga toujours day am ni nga xam ne ñoom ndax boo xoolee ci régime yi nga xam ne ñoo fi jaar ñuy wax ay libéralisme wax ay socialisme yooyu yëpp ay xeetu doxalin la ci wàllu politique ci wàllu ni ñuy gérer pinc mi comme ni ma ko wax sànq ci ni ñuy gérer cité bi loolu nag mu nekk loo xam ne kon soo koy xool da ngay gis ne doomu aadama ni ko suñu borom bindee ak ni nga xamee ne noonu la regroupé woo en société il faut mu am ay règles yoo xam ne dañ koy tëral pour réew mi maanaam wala cité bi ñu nekk ñu mën a nekk ci anam boo xam ne dina mën a am jàmmoo dinañ mën a nekk daal nekk ci bu am solo waaye nag loolu toujours day am ñu koy incarner ndax suñu waxee cité ñëpp mënu ñëw diriger ndoo ndax boo demee sax ci yenn téere yi comme protocole ba mooy wax dañ naan maanaam pouvoir bu ko mbooloo yore finalement dootul doon sax pouvoir kenn dul xam lan lay doon ne tey boo dajaloon mbooloo yëpp ngeen ñëpp ay président lañ su boobaa musiba day daal il faut mu am ko ko incarné am ñoo xam ne ñooy ànd ak moom di ko ci jàppale su ko defee nag ñu mën a xool nag naka la ñuy def ba organiser société loolu nag soo ko gisee ci définition yooyu da ngay gis ne da nga naan kon kay lii moom ku ne war na cee mën a dugal loxo ndax bu ñu nee dañuy gérer cité bi ku ci ne am nga wàll wala am nga cër boo xam ne yow maanaam sa wàll la pour nga dugal ko ci ndax cité bi mën a nekk ci nit ñi mën a nekk ci jàmm nit ñi mën a li ma wax sànq ci besoin yëpp ñu mën ko am waaye loolu aussi boo koy xool toujours nit ñi ak ñi nga xam ne seen i delluwaay ndax da ngay gis ñoo xam ne tey dañu gëm ñoom seen lépp dañu gëm yàlla nekk ay jullit nekk comme boo jëlee par exemple société yi nga xam ne société islamique nga xam ne dañuy dellu lépp dañ koy delloo ci suñu borom mais ci côté bi am na yeneen sociétés yoo xam ne comme les sociétés lay nga xam ne dañ naan moom mbir yi moom yàlla dañ koy teg mais suñu xelum bopp la ñuy teg ñun ñoo koy organiser suñu bopp su ko defee yooyu yëpp nekk tamit ay yeneen ay xeetu sociétés yoo xam ne ñoom it ku nekk ak tamit ni ngay xam ne noonu ngay doxalee ci wàllu politique donc suñu jëlee yooyu yëpp nga xam ne kon dañuy jàpp ne kon politique ci réew moom mooy définir ni réew mi di doxe mooy wax ne ci wàllum njàng nii laa koy doxale ñu wax politique éducationnelle ci wàllu mbay politique agricole mu ne man lii objectif yi laa am
ci maanaam domaine boo jël ci lu nit di soxla rek ci besoin yi ma wax sànq rek su ko defee loolu ñi nga xam ne ñoo ŋànk politique bi nga xam ne ñoom ñooy wax naa ñooy buur ñuy bummi ñoo koy définir kon nga gis ne loolu nekkul loo xam ne lu ñu war a soofantal la ndax ki nga xam ne moo naan la yow ki may tëgg nii laa koy tëggee maanaam ci njàng nit bi ma bëgg a former ndax ci jàngale gi former nit ñi nii la war a mel maanaam sama politique de santé nit ñi bu ñu waree faju wala bu ñu feebar maanaam lii laay teg pour ñu faj kon kooku sama sécurité ci wàllu sécurité moom mooy définir loolu kon kooku ñu jox ko loolu yépp ne ko nag yow léegi yéen yow yaa ko war a doxal kon loolu bu ñu ko xoolee ci angle boobu dañuy gis ne kon ndekete kat politique nekk na loo xam ne képp ku ne sama yoon nekku ci rek sa yoon a nga ca ndax dafa am benn borom xam-xam day wax naan politique mooy aw yàq la wuñ teg fee bu ñu koy définir ci lu simple danaan politique daal aw yàq la wuñ teg fee boo nee sama yoon nekku ci kacca yoonam nekk moo koy jël téye foo tourné nag mu tiim la parce que loolu ki nga xam ne buñ nee la yow lañ jox maanaam destiné réew mi yow yaay seet ku la neex nga teg ko fu la neex yow yaay wax budget bi nan lañ koy définir yow yëpp yow yaa ko def kooku kon ku ne sama yoon nekku ca sa yoon a nga ca ndax lu ñu définir rek yow jàppal ne boo koy xool nu mu tëti dina am jeexital ci yow léegi nag boo xoolee ni nga xam ne nag noonu la maanaam terrain politique bi comme ñun ni ñu koy gisee ni mu demee ak ki nga xam ne moom it dafa am loo xam ne moom loolu la gëm ndax loolu daf may sax ma dugg tuuti ci ki ñu ne moom lañu bëgg a jël comme référence le murit nga xam ne moom war na mën a dugg ci làmb boobu ndax le murit mooy kan murit mooy jullit boo xam ne dafa ñëw mu engagé wu tudd baatu seede bi gëm ne amul benn buur bu suñ borom te yoon sa salam yàlla moo ko yónni di joxe yenn ponk yëpp ñeenti ponk yi ci des di julli di woor nat asaka di dem màkk yu yëpp mu di ko def kon kooku am na delluwaay ci wàllu moralité ndax xam nga sànq wax naa la ne la boo jëlee ci ñi nga xam ne mooy les sages de Sion ci ni ñu définir politique dañu wax ne la politique n'a rien de commun avec la morale waaw affaire ruse la affaire hypocrisie la lu mu laaj rek da nga ko koy jox kii nag nekk jëmm joo xam ne moom lépp lu muy def da ciy seet suñu borom ndax xam na am na bis boo xam ne bu dina ñëw te dina jàkkaarloo suñu borom te boo xoolee ci trilogie bi am ci buñ doon jël ne nit buñ doon def ay escalier ci doomu aadama ñëpp boo leen doon dajale di leen stratifier da nga naan àdduna lii rek fi am ku bon ku baax ku gën aspirant nag mooy moom foofu lañ la woo egg nga fa am eggoo fa waaye foofu suñu tubaab ba mu ñëwee xool loolu dafa dem fa foofu mu woo fa mu ne fii la murit yi fii mooy seen place kon kooku lépp luy moral lépp luy lu baax lépp lu kii rek day dafa war a nekk gànjara boo xam ne yow da nga ko war a boo ko amee ba pare nag ñu ne nag nga war a sóobu ci loolu ndax yow da nga naan man kat comme lii nii la demee sama yoon nekku ci te comme li ma wax sànq yàq wala boo nee sama yoon nekku ci sa yoon a ngi ci wala da nga naan man téema ciy sóobu mel ni ñoom wala téema ciy sóobu fexe ñoom ñu mel ni man ndax dafa am borom xam-xam sëñ Babacar Sy dégg naa dañuy wax ne ci nettaleem da daan wax naan ñi nga xam ne dañuy def lu bon li mu leen jaral man dina ma jaral lu ko raw pour ma def lu baax xam nga loolu aussi beneen xeetu wane ne donc mbir yi duñ ko bàyyee ñi ñu def lu leen neex loolu tamit mu nekkaat loo xam ne lu am solo kon mu wane ne kon muridullah comme ni ma ko expliqué sànq warul moom it nekk rek ne voilà comme lépp lu ñu def ci cité bi aussi war na ko intéressé ndax su fekkee ne yow dañu ne cité bi dañ koy gérer te nii lañ koy gérer yow sa politique éducation sa lépp ci la nekk nga ne man loolu sama yónneeku ci damay toog fële jàppal ne kon yow yat bi fu ñu ko yëkkatee bu ñu la koy dóor tamit da ngay jàpp ne ak cant lay doon wala en tout cas am na noo ko war a gis waaye wóoru nekk loo xam ne lu kii la
kon ñu gis ne kon politique boobu comme ni nga ko waxee léegi ñu dem ba nga xam ne ñi ko jël tamit parce que adduna bi nekkatul ay cloison yoo xam ne ku nekk da ngaa nekk fi nga nekk rek ne man kese ndax mode bi léegi dafa am ay li ñuy wax interaction ndax lay xew France day xew fii bu français yi saqatee sax ñun ñu ne yaaram kàlla ñu sojee sax ñun ñooy ñan nga dem beneen dëkk nga xool ne donc kon dëkk yëpp day am jeexital ci ni nga xam ne loolu la ñuy dundee ba ci dem na ba nga xam ne ñun Sénégal nga xam ne lépp lu ñuy def ci politique sax boo xoolee ci France lañ ko ndax boo xoolee moo ñu jàngal moo ñu jël formaté ñu wan ñu ne àdduna bi nii ngeen koy gisee nii ngeen di doxalee nii ngeen di ak yu mel noonu ba nga xam ne ñi incarné politique ci wàllu woowu yëpp ñi nga xam ne ñu yoral tey ci wàllu politique ñi ko incarné tey boo xoolee ñoom noonu la ñuy doxee damay joxe toujours exemple boo xam ne bi may nekk xale bu ñu daan dem ci ngénte yi di wër pour lekk laax boobu ay leget moo amoon bu ñu defee laax bi def ci soow amoon nañ suñ benn waaj yoo xam ne bu ñu ñëwee ba booy war a lekk rek day xaaxte di ko rek tufli ci kii bi su ko defee ñëpp jub waaye yow da ngaa kii moom mu ko toog lekk ba mu jeex waaw mais am na beneen yoon ñu def ko bi mu xaaxtandikoo tuf bi am beneen waaye bu xaaxtandikoo tuf bi moom it ñeneen ñu jub ñoom ñaar ñu sukk di lekk maanaam image boobu moom la ma politique jox ci suñu réew ndax dañoo dem ba dañ ko xajamal ba nga xam ne léegi ñi baax ñëpp dañ naan seen yoon nekk ci te pourtant bu ñu xewlee ñoom la ñuy njëkk a woo ndax fi ne tey boo demee ci gàmmu yi ci màggal yi fi ne bu ñu nee am na ñoo xam ne sax dem nañ ci ba bu ministre ñëwul wala ku xaw a garaade sax ñu ne non daf ñoo yor alors que yow yàlla moo tax ngay def parce que ñoom ñoo yor yat yi nga xam ne mooy doxal mbir yi ñoom ñoo ko yor ndax ñoom ñooy ñëw ñoo lay indil gendarme bi ñoo lay jox budget yi yëpp ñoo la koy jox ñoo lay aar ñoo lay defal sax léegi sax am na ñoo xam ne dañ naan ñun de suñu gàmm gi léegi egg na CLD mooy li ñuy def ci arrondissement bu yàggee ñu ne léegi de gàmm gi dafa màgg ndax CDD la bu yàgg ñu ne léegi CRD la léegi national nga xam ne ci yooyu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ngi politique bi ñoom ci la ñu natte sax ndax ñu ngi avancé mbir alors que mbir mi dafa waroon nekk loo xam ne fa nga koy natte ci suñu borom kon nga gis ne kon mbir la moo xam ne ku ne sama yu nekku ci sa yoon a ngi ci léegi naa ko wax ji mooy ki nga xam ne dafa ne man kat damaa am delluwaay naka laa ciy duggee ndax bu ma ciy dugg samay dunq yëpp dama koy bàyyi bu ruus ma ànd ak gaay wala damay ñëw xeex ba fa ma yam ci ñaar yëpp nag daay stratégie yoo xam ne nit ñi ku ne am na noo koy sóobu waaye toujours damay wax ne xam nga àdduna suñu borom du ko bind ci mu ñàkk a jag waaye nag indi tamit mel ni indi tamit ñoo xam ne dafa ñëw ne leen yéen da ngeen ko jagal dafa mel ni benn contradiction buy am ndax yenn ci yi nga xam ne suñu borom dafa leen wàcce ñoom ñëpp ñu ñëw fi da leen wàcce pour ñu ñëw wax ak jaadu ne leen seen dund gi ngeen di dund kat na ngeen xam ne ci laa leen di nox loo leen fi def rek boo leen ñëwee fële ci laa leen di nox ndax diine dafa am ñaari tànk dafa am lu ñuy wax la relation verticale muy ñuy wax ibaada sa diggante yow ak sa borom ak la relation horizontale mu amalaat nga xam ne mooy yow sa diggante ak la société borom xam-xam yi sax dem nañ ba ne la relation verticale la 1/7 la ci bu fekkoon ne tey dañ naan quotient la yàlla da lay noté boobu 1/7 la 6/7 yi mooy sa relation sociale ak nit te boo xoolee politique foofu la donc relation sociale boobu ngay am ak nit ñi foofu ci ngay ñëw ma gis ku mel ni sëñ Mouhamed mu am jafe-jafe ma jàppale ko gis ne sëñ Mouhamed mii kat nekk na ci situation yu doy waar ma jàpp ci donc ba xool ne kon loolu te ci loolu ci la suñu borom ci lay noté ndax ku nekk yàgg na dégg ku tedd ki muy wax naan def naa Seydina Moussa la xaw ma balaa naan suñu borom naan ko Moussa suñu borom xiif na leeloo ko feebar na seetsi woo nga xam ne loolu day dugg foofu nga xam ne mooy sama jaam feebar na seeti woo ko sama jaam donc relation sociale yooyu nag nit ki plus ngay gën a jekku mbir yi maanaam ci société bi ñu la ciy jox ay ndomb tànk plus ngay gën a mën a am pour gën mën ko joxe ndax xam nga tey suñ ne woon sëñ Omar kat
moom lañ jox pour mu war a tënku réew mi ci wàllu ni ñu ko taarale ci construction su boobaa moom dina ne comme man jullit laa dinaa fexe ba dëkk bu ne di nga am juma waaye di nga am foo xam ne fa la xale yi di jànge ci anam yoo xam ne dina nekk anam yu mucc ay parce que moom loolu ci li mu gëm nga ne sëñ bàyyi fër yow kat ci wàllu éducation yow noo ko gisee bu ko defee moom mu tënkal la jëmm joo xam ne su génnee su demee Amérique dañ naan ko bismillah su demee Arabie Saoudite ñu ne ko bismillah su demee Chine wala fu mu dem ñu ne ko bismillah parce que da koy formaté tënk ko jàngal ko teg système boo xam ne kooku da ciy mën a gis ko kon loolu mooy li nga xam ne képp koo xam ne nii en fait da nga nekk ci cité bi bokk ci yow war nga ne man kat ci domaine yii am na loo xam ne nii tey war naa ko mën a indi ci ñu dëkk nit ñi wala nit ñi nekkin boo xam ne dina méngoog man li ma gëm waaw ndax àdduna ñaar fi nekk ñi gëm suñu borom ak ñi nga xam ne ñoo ko wetti boo gisee tey nga gis mouvement yi nga xam ne ñoo fi nekk mel ni les mouvements maçonniques nga xam ne ñoom tey dañoo teel a jóg ndax ñoom ay système la xam nañ ne àdduna fii lay mujj mbiri ay loi ay dañuy tëgg ay loi teg ay bon bu ko defee il faut que nit ñi respecté ko ñay yor loi ak ña koy defal ñu fexe ba ña nga xam ne ci ñoom la bokk ñu fexe ba ñooñu nekk foofu yëpp ne tey foo demee kilifa yu bëri ci président yi ci magistrat yi ci foo dem ci àdduna foo xam ne dañ fay nosa ko nocc rek ñoo nga fa toog parce que xam nañ fu ne ni kuñ bëgg a fal ñoom mu xam nañ fu ñuy jaar ba fal parce que système la bu ñu organisé waaw léegi nag su fekkee ñi nga xam ne ñoom dañu ne ñoom kat dañu bëgg àdduna nit ñi dund fi dund boo xam ne justice lay doon lépp tegu ci yoon ñooñu aussi amuñu yitte boobu kon toujours da ngay gis li am rek mooy am ndax fi mu ne dégg ngeen même bi ñuy wax ci wàllu góor jigéen ñi dégg nga bi fi président Amérique ñëwee ne voilà laaj ci président bi fi nekk wàllu góor jigéen daf ne ko ñun de wax dëgg yàlla fii nit ñi paree guñu pour loolu parce que mënul taxaw xam nga président du taxaw ne koo xam ne moom daanaka mën naa wax ne bu ko neexee suba doo fanaan sa kër ndax tey bu tëjee robinet yi peuple bi jug kooku sooy wax ak moom da ngay am nooy def nooy wax ak moom loolu lu ko waral parce que ñooñu dañoo waajal seen bopp ba luy dox ci kaw ci adduna bi rek ci zahir fexe nañ ba dugal ca ba téye ba nga xam ne ñoom lu ñu bëgg mu jàll loolu xam nañ fu ñuy jàll kon bu ñuy xool politique kon noonu lañ koy xoolee ba tax na soo xoolee sax ci Sénégal ci récent am na ku ñu daan wax Cheikh Abdoulaye Dièye moo dama daan dégg su daan def politique da nga daan dégg muy wax allahu wahidun kooku su fekkoon ne tey nit ñi am nañ dégg-dégg bi mu dégg ak ni mu xamee politique mais Sénégal gépp dañuy rallier vers lui jàppale ko ci loolu parce que moom kàddu suñu borom bi la bëggoon a jël fexe bu mu dugg ci biir pël ba nit ñi gis ci seen bopp ñu nekk société boo xam ne société bu delluwaat ci delluwaat yi parce que même ak société boo mën a jël rek am na ci ku ñuy dellu fi nii da ngay wax ak nit mu naan la mais koo gis rek am na ci koo xam ne moom kooku lay dellu kooku muy dellu nag am na ay pas-pasam am na nu mu gisee àdduna ndax soo xool les mouvements maçons ñoom dañu jàpp ne àdduna bi ñoom ñoo ko war a diriger ñoom ñooy maanaam parce que yi ngay gis yu bëri ñoom ñoo ko taxawal bu gisee démocratie parce que démocratie mooy fexe ba ñëpp lu ëpp rek li bukki wax naan lu ñëpp wax ay dëgg xam nga bukki ko demee ba ne lu ñëpp wax ay dëgg moom xam na ne lu ñëpp wax toujours moom lay arrangé voilà nga xam ne kon loolu aussi muy ay xeetu doxalin yoo xam ne fexe nañ bu dugal ko ci àdduna bi mu tax ci àdduna bi nga xam ne boo ko bëggoon dindi tey day nekk lu jafe kon ñu xam rek ne kon politique d'accord ni nga xam ne mooy njalbeenam ci définition nekk na lu am solo ndax mooy lépp loo xam ne day tax cité bi ñu gérer ko ci équité ci justice waaye am na ñu ci dugg ñoo xam ne dugal ci loo xam ne xëy na la xewoon ci jamonoy buur yi ba léegi la ndax nit ci boppam moo mel noonu nit moo bëgg nguur xanaa seen Ibrahima sànq ci waxtaanam bi sax leeral na ko loolu nit moo bëgg toujours puissance mooy waral sax muy yi ngay dégg naan ay sacrifice ak loolu yëpp boo ko doon xool ci delluwaay bi rek mooy bëgg wane ne man la maa fi nekk
te pourtant su xooloon boppam tuuti rek mu def benn analyse bu ndaw dina xam ne du ci lenn moom waaw ndax xam koo xam ne bi ngay ñëw ci cité bi dañ laa am na lu la téye nga toog lu yàgg doog a mën a wax sax ci mbiri cité bi nga dem ba ma yàgg mënatoo lenn ci cité kon yow war ngaa xam ne ndekete man yi ñu may takkal yépp dañ ñuy tax waaw nga xool tey da ngay gis li may wax toujours naan président bu génnoon tey mbooloo topp ko di ko tàccu mu naan mu am benn fierté pourtant léeg-léeg suñu borom am lu mu def ci moom rek mu am lu mu bëgg a def da ngay gis ne dootul bu kenn gis ko nga xam suñu borom dana yëkkati fii ba ñëpp ne yow la mu wàcce la ci gaaw xam nga kon diggante boobu mu lay yëkkati mu lay wàcce rek war ngaa xam ne ndekete man mbir bi du ma ci dara léegi nag naa fexe ba mu amalaat si septième yooyu naa fexe ba comme ni yor naa ci liggéey ba bu ma dajeek suñu borom mu mun maa gërëm ndax toutes les sociétés boo xoolee sëñ Ibrahima wax na ko sànq ci monument yi ak ñi nga xam ne ñoo marqué histoire ci jamono loolu xam naa ni damay wax ci kanamu sëñ Baye ñi marqué histoire yépp nga xam ne suñ tur du fay boo xoolal ni ñu doxale ak seen société dañoo ñëw jaayam xam nga Mahatma Gandhi soo xoolee histoire da nga naan kii kenn mënu koo bañ ndax suñu borom day dam lu ñuy def ci doomu aadama ak pas-pas boo mën a am xëy na sax loo xam ne nit ñi duñ ko xam ci biir waaye ci li ngay gisee nii ñëpp dañ lay bëgg xam nga Nelson Mandela boo taxawul fii di ko xas boo moytul kenn du la dégg non même boo wax naan jullit laa du jullit nit ñi duñ la dégg parce que dafa am benn moment mu jaayante boo xam ne loolu moo waral ba saa di taxaw turam du faj loolu nag mooy li nga xam ne murit bi tey su fekkoon ne dafay dugg ci politique c'est-à-dire moom vision boobu lay danaan man kat suñu borom dama fee wàcc ndax Sëñ Tuubaa boo xoolee daanaka sax mën nañ ko roy ci wàll woowu ndax bi mu ñëwee tubaab bi ñëw ne ko voilà léegi ak ni mu colonisé woon Sénégal Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee parce que tubaab bi avant mu ñëw ci Sëñ Tuubaa am na fu mu jaar xeex naag buur yi xeex naag même sëriñ si fi nekkoon am nañu fi xale woon taaloon xare jihaad mais gis nga ñun ñëpp fu mu mujj ak ñoom mais bi yegsee ci Sëñ Tuubaa nag Sëñ Tuubaa def na ko nag léegi nag moom ne ñëpp toog leen même njabootam bi ñoom ñëpp xamante ñu ñëpp daf na leen bu ci kenn dugg ne ñëpp toog bàyyi ma bu kenn jéem dara jël tout lépp lu mu am Sëñ Tuubaa bu sacrifié moo tax Sëñ Tuubaa bu ko bañ da ngay sonn parce que doo ko mën a lay doo xam fooy taxaw waaw boo toogee tuuti nga xalaat tuuti rek di nga maanaam dafay am ndax dafa am cofeel boo xam ne ci ñu mel noonu du sax affaire baatin nag sëñ bi def na lii non c'est-à-dire da ngay xool engagement bi mu jël tubaab bi jël ko yóbbu ko bitim réew mu nekk ci condition ndax Gabon ku xam na mel ndax man am naa sama benn xarit bu fa dem fa ñu dencoon sëñ bi bu la koy nettali non sa rango yëpp day tuur waaw mu leex ni mais kenn mënu la ko nettali te Sëñ Tuubaa loolu dañ koy fàtte léeg-léeg maanaam dafa jël léppam joxe ko moo tax gis nga teraanga bi ko suñu borom defal Sëñ Tuubaa bu ko bañ sax ñu moo ko wax ci kaw waaw loolu nag loolu li ko maye mooy li ma wax rek ci muamalaat yooyu ndax xool na à un moment gis na ni tubaab bi ñëw na Sénégal te am na doole joo xam ne ñi xeex ñépp tëral na leen te bu ci jugul boo moytu ñun ay gens qui pôle ñëw fii bëri mu daal di nag na acca bismillah loolu leen mën def leen gaa yi jaar ak moom fu ne nga gis fi mu jaar ak ñoom ñu dem ba indiwaat ko mu nga xool moom it li mu liggéey ci diggante boobu nga xam ne kii maanaam ñun damay wax toujours naan suñ borom bi mu indee Sëñ Tuubaa def ko dans l'Afrique noire ci la wàccoog ñun ndax yonent yëpp dañuy wax ne soo xoolee ay nit yu weex lañ ci ñi nga xam ne loolu lañ wax ñëpp waaye ñun nit ku ñuul yàlla Sëñ Tuubaa la ñu loolu nag du waxu ko daanu du dara waaye ku njàng mbindam xool li mu jaayante rek di nga xam ne ñun kat fii la ñu yàlla boole bu moo tax bu ko ñëpp nangu woon rek ñëpp bu nangu woon loolu topp ca rek da ngay gis que ñun nit ku ñuul day nekkat place am waaw ndax koo xam ne toute son organisation mooy la fexe ba nit ñi nekk ci jàmm xoolal ñi koy roy
boo jëlee sëñ Modou Moustapha bi muy jëlee raay bi Njaaréem am na benn article bu ma mosoon bind bi ma koy bind ma gëstu ci ba yam ci histoire waxu sëñ Modou Moustapha bi ko tubaab bi ne da ngay indi raay bi jële ko Njaaréem indi ko Touba pour ñu indi matériel bi mu ne ko waa loolu mën nañ ko mu ne ko bala nga ñoo commencé li ñu war a fay ouvrier yi da nga koy wàññi ba mat ñu yóbbu ko poste balaa ñoo tàmbali sëñ Modou Moustapha daal di dugg ci moo tax jaayante yàgg na waaw jaayante lu yàgg la am na famille yu ñuy tudd yoo xam ne nii tey Sénégal lañ amul lépp dañ koo miraas jox sëñ Modou Moustapha moo tax tey foo leen déggee rek kenn du leen seen moo tax loolu lu yàgg la moo tax suñu waa ji yàlla fi yàlla yàgg te képp yàlla may nga am kàttan rek loo mën dee ko def waaw ndax loolu lépp ca kanam nga koy xam loolu bi mu amee nga xool ñi nga xam ne ñu dajale ñëpp am lu waaye am miraas boppam ñu jox sëñ Modou Moustapha mu dem yóbbu ko ca pos waaye nga xam ne murid yi aussi ñoo gore parce que bu ñu demaan liggéey ci raay bi suñu paree ñun ñëpp ngoon dañuy dem jubali pos ñu ràññ ñu fay leen tubaab bi fay leen defal leen ay bulletin de paie suñu paree ñoom bu ñu dajalee xaay dañuy jubali ci sëñ Modou Moustapha dem jox ko daay def seyaat nga xam ne loolu boo demee ci assiette bi ñu ngi ko fay gis ñu jëlee raay bi Touba ba indi ko Njaaréem taxawal jumaay Touba ci condition yu extraordinaire nga xam ne daf may fàttali sax ñun bi ñuy taxawal jumaay bi rek nga xam ne dañ daan dem ndeysaan dugg ci tool yi loolu moo tax nit moo gaaw fàtte dugg ci tool yi jël gerte gi bàcc ko teg ko ci oto yi mu dem ca taliba gaa yi jaay ko mu jël xaalis bi yóbbu ko ca si borom ciment ba mu jël ciment bi indi ko nga xool maanaam stratégie boobu nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi roy suñu ci loolu nga xool fa ñu nekk waaw nga xam ne kon loolu kon murit dëgg nag moo war a sax politique waaw ndax boo xoolee gestion cité bi comme ni ma ko waxee noonu nga xam ne kon ñoom loolu lu yàgg a def la waaw xëy na lu ñu formalisé wul la waaye ñoom ñoo ko ca waaw nga xam ne kon àdduna loolu tamit ci ni ma wax sànq nga jël góor yàlla yooyu yëpp nga xam ne histoire l'a montré nga jël kaawu Martin Luther King nga xool bi muy nekk Amérique ñu noot nit ñu ñuul ñi dafa xëy jaayante ko dajale leen ñun ñëpp teg ay stratégie ne leen waaw même oto yi sax bu leen ci duggati nga xool ci histoire boobu voilà ku mel ni sëñ Baye xëy na mën na cee waxtaan loo xam ne nii dina ko gën a leeral nga xam ne moom it fi mu jaar dem ba ñu jëlaat les droits yi nga xam ne moom la nit yi ñuul yi ñàkkoon ñu delloo leen ko ndax pexe yooyu nga xam ne moom jaay na ba ñu rey ko ci sax nga gis ne mu faatu ci kon àdduna noonu la mus di demee cité bi nag képp ku ne man bëgg naa caa indi sama ki yéene ngir nit ñi nekk ci jàmm loolu faaw nga jaayante boobu faaw nga def waaw ndax ku xool ku baax ki bi mu tàmbalee ndax man léeg-léeg rek su may waxtaan mooy bëgg di dugg fu sori waaye dafay xool li ma dund rek ma wax waaye nit ñi ñëpp gis nañ ne bi ñu fi nekkee yàggul ndax léeg-léeg daara ji sax da nga yaakaar ne mooy li ma wax toujours da nga yaakaar dafa yàgg di sëñ ba Ibrahima di wax toujours naan su ma xoolee yenn ndaw yi sax bu ma xoolee seen kii extrait de naissance ci laay doo ko xam ne ay tout tàngal waaye boo leen gisee ci seen i jëmm ci seen i doxalin ci seen persévérance seen personnalité da nga leen teg foo xam ne egg na fa waaye ku xool sëñ bi bi ñu ko xamee ak léegi li waxuma leen lim fi parce que lii mooy li ñu gis rek waaye li gën a jafe mooy nga defar doomu léeg-léeg ma ko wax naan damay doon ak maanaam sëñ bi lu tax de état sax war na def tout li may wax nii lu am solo état ci bopp war na def tout ba sëñ bi yàgg fi waaw ndax koo xam ne yow da ngay xool ñi nga xam ne ci cité bi nga yore parce que lépp maa ngi ci biir politique bi rek ndax gestion de la cité lañ wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk tey cité bi fa nga bëgg ñu jàppale la am na ñoo xam ne kenn xamu leen ñoo nga fa di liggéey loo xam ne tey soo ko xamoon ñooñu tey ordre du mérite nga leen di defal ci maanu ci li ñuy liggéey ci ni nga koy rafetale ci ni nga xam ne noonu la ñuy sàmmonteeg maanaam li nga xam ne mooy alalu réew te loolu ku ne xam na ne ci njàngaleem rek lañ ko amee
ndax fi ne nii amul lu sëñ Omar dama dégg toujours mu koy wax xam na kenn ñëwul ñëw ci sëñ bi taxaw def njuuj njaaj ba pare ñëw naan yaa ngi ko jox loolu yow doo ko xalaat parce que yow da ngay jàpp ne man lii su ma ko defee mooy di gën a nekk kaawteef ci kaw suuf ndax du lu mu lay wan lu mu la jàngal parce que nit ko aussi noo ko yaree rek moom lay dund waaw kon loolu muy nekk loo xam ne kon nit ñu mel noonu ëpp nañoo toog ne suñu nekk ci waaye nag àdduna moo doxe noonu ndax yaa ñaari camp la dafa am ñoo xam ne lu baax lañ bëgg lépp dañ koy delloo suñu borom am ñoo xam ne aussi seytaane lañ fi nekkal ndax dañuy wax ne dafa am wàlliwu laa ak wàlliwu seytaan les acolytes de Satan ñooñu aussi lépp lu ñu mën dinañ ko def parce que combat la alors yàlla waxee ne je vous ai créé dans une vie de lutte ndax xadda xalaqnal insaana fii kabadin waaw nga xam ne àdduna moo tax boo fi yox-yoxee da ngay dootoo bokk waaw na nga respecté ñëpp waaye nag nga xam ne nag fii nag kenn moom ko nag ndax ngelaw li nag suñu borom di wàccee waxul nit ñii laa ko jox société sàngam da koo wàccee maanaam yàlla daf ñu fay wàccee ñëpp ñoo fi wàccandoo ñoo bokk nu ñu fi wàccandoo bu ñu fi jógee ñoo bokk nu ñu fi jógee donc li ñuy rawante nag mooy jaayante gi ñuy jaayante suñu digg ak la société kon moo tax société bi kon ku nekk ci gestion société boobu war nga ci mën a dugal sa loxo néewul nag ne man il faut ma nekk président pour mën a doxal société bi sëñ bi ñu am na sax ñoo xam nga xamuñu ko pourtant mi ngi doxal société bi ndax ku ñëw ci dëkk boo xam ne dara nekku fa ay néegu ñax rek a fa ne nga ñëw am loo fa jëmbat ba waa dëkk bi am yitte bu toll ni mu wóoree ne nii bu ñu ko continuer d'ici 10 ans ku ñëw fii doo ko xam loolu mooy développement parce que développement boo xoolee sur plan yëpp boo ko xoolee tey da nga koy boo ko doon tënk tey da nga koy gis ci barab bi waaw ndax yitte gi ak ci wàllu mbay mi wàllu yooyu yëpp nga xool tey boo ko doon analyser da ngay gis ne kon en tout cas moom mi ngi liggéey ci cité bi lu am solo et pourtant yorul ay ndomba tànk yorul budget yorul daal kon cité bi ku ne am na noo ci mën a liggéey xëy na nag doon na gën a gaaw su fekkoon la nga xam ne mooy maanaam mooy yi nga xam ne moom la Sénégal gépp di dajale ñi ko yor aussi xalaat ne ñun kat dinañ fi jóge te dinañ ko laaj ndax loolu moom bokk na ci li doomu aadama bi di war di gën di bàyyi xel mooy bu suñu borom wax naan dërëm bu nekk dinaa leen laaj foo leen ko jële ak foo leen ko dugal loolu kenn mënul xam nga suñu borom moom lu wax ci alxuraan xam nga mën ngay wax fii di dugg fii kii mais dafa am loo xam ne yàlla du ko bind signé cacheté kenn mënu fexe ba du ko def waxi suñu borom yàlla li mu wax mooy lii nekk nee sax dëgg boo bëggee xam ndax ñu wax na dëgg waxul dëgg da ngay xool na ko suñu borom waxee kon loolu képp koo xam ne en tout cas yow dee nga ci gestion cité bi da nga ca bokk wala da nga caa dugal sa loxo boo bëggee jàmm ëllëg del ci loolu waaw ndax am na loo xam ne mën nga koy def nii parce que moment c'est momentan waaye bis boo fi jógee ndax ku fi jógee ba ñëwaat wala ku suñu borom amul mu wuñu loolu ba mu say lampe da nga koy fay te nekk ci soxlay jàll kon ñun ñu ñaan yàlla bu baax suñu sang bi yàlla yàggal ko fi te ñu doon ay taalibe yoo xam ne cité bi aussi lu ñu yitteel la ndax noonu nga xam ne ndax sëñ bi mun naa wax ne ñun franchement li sëñ Ibrahima wax sànq rek fii wax fi lu bees du yomb waaw loo wax rek mën nga koo tibbee ci kàddu sëñ bi indi ndax buy waxam boobu wax bu am solo bi yonent yàlla Moussa naan suñu borom nee na Moussa xiif naa leeloo ma feebar naa seet si woo mais wax bu am solo te wax boobu mën naa wax ne bu ko ñëpp déggoon cité bi kon ñuy dàq cité ci kaw suuf xiif naa leeloo ma feebar naa seet si woo imaginer tey société bépp doxe noonu foo dégg ku feebar ñëpp def ci yitte mu wér boo gisee ku xiif ñëpp def ci yitte mu lekk loolu mooy cité bi loolu nag képp koo xam ne yaa ngi ci biir muy nga man ko ndax léeg-léeg suñu borom it jox nit loo xam ne moom moo ko koy jox te kenn mënu ci dara léeg-léeg nga gis ñu ne état nii waaw décret fal nañ kii nga ñu jël décret fal la koo xam ne kenn falu waaye boo amee problème moom moo la koy rek ka lay yor décret sax moom moo koy rek loolu
loolu nag suñu borom moo koy def ci jaamam moo tax fu waay ne ak lu la suñu borom mën a may rek jàppal ne yow cité bi war nga cee mën a dugal sa loxo nawet ñëw sax nga jël garab samp ko ne maa ko def ci cité bi kooku sax yow sa participation la te keroog suñu borom dina la ko fay kon mu bañ a nekk rek loo xam ne dañ naan voilà cité bi suñu yoon nekku ci parce que yoruma ndomba tànk wala dugguma ci lii nañ jàpp rek ne lu yàlla di àtte la te ku ci ne am nga ci sa wàll waaye lu la jox rek nga xam ne yow it bàyyi ci xel suñu borom xam ne lii tamit ëllëg dinaa ko lay suñu borom dina ma ci laaj dinaa ko tontu loolu su kuñ koy bàyyi xel dina tax suñu nekkin ci cité bi dina nekk loo xam ne lu gën a am solo la waaye su ma doon tënk di jeexal damay wax rek ne ndax question la woon ndax murid bi war na engagé wu ci politique dama naan waaw lu mu war a mën a def la waaye nag bu koy def bu mu ko def ni ko ñëpp di defee waaw nga xam ne moom dafa am lu ko suñu borom sant ndax yàlla moo ne nit maa ko def muy xalifa ci kaw suuf ndax doomu aadama bu weesoo rapport am moom ak jaamu yàlla yi dafa am rapport moom ak leneen yi suñu borom bind garab yi suñu borom a leen bind weñ yi lépp loo gis muy dox ci kaw suuf rek loolu dañu am rapport ak moom am na nag ñu yàlla may ndax loolu toujours yëg-yëg la rek ndax suñu borom bi du léeg-léeg dina def ci yow yëg ba boo romboon beneen temps sax da nga koy moytu doo tënk li yëg di dem da ngay dem ba da ngay xam ne lépp yàlla may bakkan sax da ngay bàyyi xel ci moom waaw di ko teewlu xam ne ñoom it ni la ñi ci kaw ni ñu la ëppee doole nga xam ne tey ñi nga xam ne ñoo yor nguur mënoon nañoo xëy rek teg la fitna boo xam ne nii doo xam foo koy teggee mën nañ yow it mën ngaa xëy bis benn weñ rek teg ko fitna boo xam ne xëy na moom it attanu ko kon noonu ngay gisee loolu nga xam ne kon yow it li la wër lépp na ngay bàyyi xel ci ne ñoom it am na rapport yoo war a am ñoom su ko defee loolu yëpp nag daal di nekk ci biir cité bi su ko defee yow nga mën a nekk koo xam ne da ngay nekk utile da ngay nekk koo xam ne ku am utilité nga ci cité bi nekk tamit koo xam ne ëllëg sóor ne ëllëg it lépp lu ma def ci cité bi suñ borom bis bu ma ko fayee dina nekk loo xam ne ay tawféex ak jàmm rek la may dikkal xam naa guddi na te thème bi yaatu boo xam ne maag sëñ Moustapha ñoo ci waroon waxtaan waaye xam-xam bi bëriwul ñu ngi jégalu bu baax a baax di ñaan sama borom bi nga xam ne moo ñu fi dajale yàlla nañ fi daje ay ati at yàlla nañ fi daje ay ati at te ñun ñëpp ñu fekke ko tawféex gi nga xam ne suñu borom boole nañu ci ñu ñaan yàlla mu sax dàkk ñaanal suñu jàmbaar bi yàlla na ko suñu borom yàggal kàttanal ko waa ñu yàgg ànd ak moom fu mu gëstoo rek gis ñu ba keroog ñun ñëpp ñuy robante asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Baye Cheikh macha allah waxtaan bi am na solo lool kawe na njottit lool waaw nañ ko yaakaaroo kawe na njott lool ndax li nga fi wax yaatu na waaye bu ñu ci doon tënkee day delluwaat ci murit ndax war naa dugg ci politique nga fàttali ñu murit bi déjà mooy la personne en tant que telle balaa nga nekk murit da ngay nekk doomu aadama te doomu aadama suñu borom moo fi wàcce ngir benn illa nga génn foofu nekkat jullit mooy koo xam ne dafa décrire dundam ni mu war a tëddee muy juddoo ko ni muy faatu suñu borom daal bu tënk code de vie da ko def ba keroog muy faatu nga jógati ci loolu nga sóobu ci yoon ne gannaaw jullit laa xam naa si boobu lii dama digal lii dama tere nga ne ci di ci ne ba dem di yëg ni suñu borom ni mu màggee ni mu kawee tawfiix bi mu defal war na ci man it ma gën koo xam ndax fi mu jaar ak yow sant gi ci wat bi nga ko war a yëgi sa xol des na ba nga sóobu ci yoonu murit suñu tubaab bi fi daal mu tënkee ni murit nii la war a dundee waaye nag sóobu s'engagé en politique mooy sóobu ci mbirum politique bu ñu ko chaque fois mooy lépp loo xam ne yaakaar nga ne mën na sa morom doomu aadama war na ci mën a jariñ nga engagé wu pour teg ko ci bonne condition yi loolu mooy politique xëy na ñu ko réeré am na ñoo xam ne jàpp nañu politique moom dominant la rek affaire du nguur la noonu ko jàppee mais fii suñu réew yu ci ëpp bokk ci liñ yaakaaree sama xalaat ci ni nga waxee mooy politique mode de vie la boo xamante ci pour gérer la société pour bien gérer sax la société laay wax bon loolu day doon farata
ci doomu aadama bu def ko sax ndax it kenn ku ne yaa ngi politique boo ko xamee boo ko xamul yenn saa yi doon politique mais kenn ku ne yaa ngi politique selon ku ne sa kër sax yaa ngi politique ndax da nga teg benn code de vie boo xamante ne si da nga am jàmm ak soxna say doom am jàmm mën a xëy dem jàng ñëwaat toog ci kër gi nga it leen benn hygiène de vie boo xamante ne si heure bi li nga war a def heure bi li nga war a toog kon yaa ngi politique ndax yaa ngi xool ñoom nu ñu mën a nekkee yaa lañ yilif waaye yaa ngi xool nan lañ mën a nekkee ci bonne condition ngir seen relation mën a nekk jàmm bañ li nga bëgg ñoom ñu mën ko am mën a jàng mën a tënku say ndigal maanaam jàmm suñu borom loolu lépp ci politique nga ko teg mais tegoo ci dictature bon politique dafa yaatu ndax it suñu borom maanaam doomu aadama suñu borom moo ko teral wala xat karam naa bani aadama suñu borom mooy ki teral doomu aadama ba ab yéeféer sax bu tegee ci doomu aadama ci jàmm suñu borom sax suñu borom da ko dugal safara bon politique daga na def la waaye yenn lañ koy defee ndax dañ koy defee selon ñu ko nit ñi gisee wala ñun dañ koy tegee selon ni ko suñu borom bëggee yoon sa sam leeru ko ci ki ñu tënkit muy Sëñ Tuubaa ñu tënk ci ngir ni mu ko bëggee noonu ko defee loolu fartale yoon ndax loolu mooy lan fexe ba sa mbokkum jullit lépp loo xam ne bëgg da nga maanaam jàmm la koy indi ak dal ba mu mën a jàmm suñu borom rek faratale ci nga jàppale loolu sax farta daan booy seet lay doon waaye nag ni ñuy choisir encore est-ce que man ne dama est-ce que sax duñ suñu responsabilité comme nit dugg ndax it choisir koo xamante ne si day teg fit nañ ci ñenn ñi ndax amoo ci part de responsabilité bon kenn ku ne na ngay choisir na nga ko teg ci yaakaar bu dëgër te bañ ko teg ci parparloo ndax nit ki lépp lu muy def ci yàlla génne des dara desu ci lu mooy loolu mu ci bon nañu delloo suñu xel suñu borom subhanahu wa ta'ala ci saa su ne te xam ne moo ñu yërif ñun dañu am lu ñu tënk bon lépp lu ñuy def lépp lu mën doon rek nañ ci jël suñu borom subhanahu wa ta'ala ngir nag yaa xam ndax ni nga ko waxee sànq ne suñu diggante suñu borom un la waaye suñu diggante ak suñu mbindeef suñu borom yi ci kaw suuf moo ëpp solo te yàlla li nga wax loolu waxul julli woo waxul tax julli woo waxul tax wóor waaye dafa tax mu tawat naa seet si woo ma feebar naa seet si woo ma xiif naa lëlloo ma mu ar naa mandiloo ma rafet naa wóordoo ma bon yooyee mooy politique mooy nag nit ki nan lay mën a fexe ba liggéey bu liggéey naka la fexe ba faju condition bi mu nekk naka lay mën a ba am sécurité ngir mën a jaamu yàlla loolu farata la bon ñi ci nekk it nañ xam ne loolu jaamu yàlla ju màgg la bu fekkee defee nañ ko selon na ko suñu borom subhanahu wa ta'ala bëgg yiw ju màgg la bon ñuy tëjaat kàddu yi di wax sant gi ñu doon sant suñu borom it lii da ciy duggaat waaye di tuubaat bokk taale fi teew ak ñu daan déglu ndax it wax ci mbooloo mu yombut waaye dañ ciy den ak yéene ndax it jëf ci mën doon yéene ko lal te seen xel yu màgg yi ak yu mat yi danañ ci gis njariñ dañ ci jublu woon xëy na ba mën ko dégg noonu te mu suturaal ñu suñu ayib ci manqué yi ci matal ni ko suñu borom defee saa su ne ci duñu yërëm ci duñu yiir ci duñu suturaal te ñu defal tawfeex kon kenn ku ne saa su ne rek war nag delloo ko suñu borom subhanahu wa ta'ala ci lépp lu mu ñuy defal te kenn ku ne di gis te li may nettal chaque fois ne dafa am benn maître boo xamante ne si en armation dafa ànd benn élève am di dox ba romb benn dex gis benn scorpion jiit muy lap maître bi daw ba ci ndox mi dugg ci ndox mi yëkkati ko ba mu yëkkati jiit bëgg ko génne jiit bëgg ko fit xam nga jiit moom day fit métit gi ko jiit yëg fit yëg danaa gi mu ko yëgee mu sànniwaat ko ndax métit bi bàyyiwaat jiit gi lakk jiit di lap mu demaat jëliwaat ko yëkkatiwaat ko mu defaat ko noonu ba mu ñetti yoon maanaam élève bi àndaloon dafa taxaw ci riir bi naan ko métit day bu dëgër boppam maanaam jiit day naturam muy fit saa su ko laale foo mu fit noonu la ko yàlla bindee maître bi fexe ba dànk bànqaaj ci garab bi yor ko ci génne ko mu ne ko man day sama nature man mooy dimbalee ba mu ci noppee la mu ko teg mooy fexeel ba sa nature bu la ko dara soppiloo muy jàngat bi mat mooy képp ku dugg ci politique la Sëñ Tuubaa jàngal boo ko ci mënta yóbbaale toogal teeku ndax mooy la ama njëriñ mooy ñu jàngat ci ñun kenn ku ne ci ñun it la suñu borom jëfandikoo ak yow mooy di gën a wér ci yow ku la bëgg a yóbbu ci loolu it yow neel fa nga ne ndax nee naa ñun yàlla moom lu ñu sédd ñun kenn ku ne ci taali sëñ bi mooy jàmm ju ne beew dal bu mat sëkk maanu ci lépp waaye nag duñu taw feex séq jàmm loolu waaye mën a wax moom loolu la am waaye ngal la waaye loolu suñu borom defal bul sukkandiku mukk ci la jàmm tooñ bay wàcc fàttali suñu borom defal loolu nag dootu ko def nañu sëgg ci lu suñu borom defal mooy jàmm te di ko yéene ñëpp mooy ak dal mooy jub suñu borom te bañ ko woon gannaaw mooy yërëm ñëpp loolu mooy suñu jikko loolu lu xew lu mu rëy lu coow rëy lu wax ci bari ñu sant suñu borom ñu defal nii te wàcc ñeeg lañ am ndax foofu lañ toll ñoom buñ tolloon fi ñu toll def loolee waaye nag du màgg du élégance suñu borom defal taw fi ñu toll ngay topp ak jàmm boo xam ne yow laaju la du la laaj ëllëg bind du la seqal lu may àdduna bi moom mën naa fàtte loolu suñu moom daf lan seen seconde la loolu ab jàmm war na ko bàyyi xel baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh santaat suñu borom bu baax a baax
di ko sant lool di julliwaat ci yonenteem bi di sant Sëriñ Tuubaa waaye di sant Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat di ñaan suñu borom dolli koo kàttanal di ñaan suñu borom dolli guddal aw fanam di ñaan suñu borom dolli koo wéral di rafetlu lool wax dëgg yàlla kàddu yi fi jot a jib di sëñ Ibrahima Sall ak Baye Cheikh ak sëñ Mouhamed moom mi nekkoon modérateur jataay bi rafet na lool am na solo lool te it jataay gënu koo kawe ci fàttali suñu borom subhaanahu wa taala ndax li ñu fi dégg lépp njariñ la loo xam ne bu ko jullit bi jàppee jëfu ko la ci tukkee ci aw yiw yépp dara du ko ci mooy xanaa li may soññ sama bopp rek te di ko soññaat mbokk taalibe yi nañu fonk bis yi nañu fonk jataay yi amuñu lu ëpp amuñu lu gën ci ñun jataay yi di ko toog di ko teewee ndax li fi jóge lépp maanaam wax dëgg yàlla jataay la yoo xam ne sax li fi nit ki yëgal boppam kenn du ko wax xamal na ko boppam te amaana tey boo toogoon feneen yaa ngi wax waxu jàmbur wala yaa ngay dugg ci sa yoon nekkul wala illaa doonte sax dangaa wéetal di julli xañ na la ngay jële ci jataay bi sax julli ga mën na la koo bañ ci jeexital mën na koo bañ a def ci yow kon nag warteef la ci ñun digal la ci ñun loo xamante ni kenn ku nekk ci ñun dangaa war a bàyyi sa yitte xam ne bis yi day wëy waxtu yi day wëy fii ak ñaari fan wala ñetti fan ci kanam fii dana mel ni kenn mosu fee na daje boo fi rombee waxtu yi dana fekk dana tëj jumaa ji nit ñi tëdd nañ seeni lal kon nag chance bu mel nii ku ko am waxtu yu mel nii ku ko am waroo koo bàyyi mu neen da nga ko war a jariñoo xam ne kat kenn ci ñun mënut a assuré ne waxtu yu déwén dana la fekk wala waxtu fii ak bis bi du dellu sax dana la fekk kon nag yiw bu mel nii foo ko gis da ngaa war a dem taatane ko nañu bàyyi yitte yi nekk yépp te ñëw tooge jataay yi di ko fekke di ko bàyyi xel loolu rek lañ ci doon yokkaat ci kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu